Macky Sall ñun ñoo doon ci moom barke alxuraan kay su ma doon Ousmane Sonko benn bakkan la soxla pour dem pare man pare naa pour jox sama bakkan barke Seydina Mohamed parce que damaa xam ne Ousmane Sonko ñun moo ñu gën barke alxuraan karim ki nga dégg bii nga am booy demen korom bi bu ne mën ko woo korom mais ñu teel si dërëm barke alxuraan ñun soxla bu dër ñu ñoo doon ci moom Sénégal Ousmane Sonko lañ àndal joxewul xaalis wootewul ay caaxaan wootewul violence bi nga xamante ni ñu ngi koy jéem a jël di ko tapé lépp dama bëgg ñu waxtaan si 10 ans nga ne sa yaay mooy aye doo bàyyi yaay jàmbur aye ñu jéem a xool beneen cin bi lu muy saf mais 10 ans sa yaay su toogee mu saf xorom doo bàyyi yaay jàmbur aye barke alxuraan Sonko ñoo ko bëgg suñu dëkk te ñu ne Sonko bi pare war a jox suñu dëkk barke alxuraan karim liggéey nii mais li ëpp solo mooy na ngeen xam ne waa ji daal moom lañ àndal te maanaam kenn mënuñoo diaboliser ko wala ñu dénigrement yi nga xamante ne ñu ngi koy def pour maanaam ñu change idée ci moom ñu ñëw ànd ak moom jeunesse bi luñ ci góobee dinañ ko gar. ñaata nit la Macky Sall jàpp ci kaso yi plus de 100 personnes ci kaso yi ci loo xamante ni tegul sànni ci loo xamante ni jaay doode la ci loo xamante ni bii doomu aadama boo xamante ni bii kii et puis doo ko nangu li nga xamante ni moom lañ koy wax nag ñaar ba ñetti mbir benn bi du lenn lu dul te ni Macky Sall fii ci réew mi du fi am troisième mandat Macky Sall fii ci réew mi doo nekk sax doo am troisième candidature li nga xamal ñetteel bi mooy Macky Sall moom ak ay ñoñam mën def fexe ba président Ousmane Sonko du nekk candidat bi ci réew mi. nañu waxante dëgg s'il y a quelqu'un qui doit être barricadé dans ce pays là c'est le président Macky Sall parce que moom mi nga xamante ni moom la ñu jox les clés du pays les destinées des Sénégalais pour mu wàññi suñu souffrance mu yokk suñu souffrance di tëj ay nit di tijji saa yu ko bëggee di barricade Ousmane Sonko di restreindre suñu liberté moom la ñu war a mettre en quarantaine moom rek moom moo ko mérité mais Sonko deful lu tax ñu koy mérité mais gis nga lii mu def nii dinañ ci jug te dina jeex Sonko dinañ bàyyi di barricade que dinañ porter combat boobu ba nga xamante ni buddi kër Sonko ñoom rek ñu fa taxawati. mais on en a marre de ce qui se passe dans ce pays là li ñu mënul nangu mooy di ko bàyyi muy dóor doomu aadama yi ñi nga xamante ni bii defuñu waxuñu lu dul lii anduñu ci Macky Sall anduñu ci troisième candidature te xoolal moom ak ñi mu àndal du ci kenn koo xamante ni bii mun nga def luy tax tey nga nekk mu am troisième candidature ñu mën a nag muy nekk ñu am troisième mandat fii ci réew mi 2024 le 25 février ci ngoon Macky Sall ci boppam dina able réew mi beneen bi ci topp ma ko ciy dolli mooy mënul muus mënul waane mënul fexe ba président Ousmane Sonko du nekk candidat ci réew mi loolu may wax ci